ko li ngeen doon xëccoo waaye képp koo ci xam ne kat jox naa ko lu mu moomul ne ku wóor ne safara laa dagg jox ko na ragal yàlla delloo ko moom. kon sharia mooy atte ci kaw ay tegtal yu wér ak i seede xaqiiqa mooy la ca biir benn foofu ñaareel sharia mooy atte yi nga xam ne dafa ñëw ci alquran ak ci hadis nga xam ne ñëpp la yemale ni ki julleeg woor ak asakaat ajeeg yooyu yëpp xaqiqa mooy diggante jaam bi ak boroomam sharia loi la xaqiqa relation la maanaam bu ñu nee loi ñëpp lay atte ñëpp na fay impôt xamewul kenn ak kenn waaye nit ki ak président bi seen diggante dañoo amante wala dañoo xaritoo ba benn lañu la mu koy defal yoonu loi nekku ca kooku mooy xaqiqa diggante borom bi ak jaam bi rek la yoonu sharia néew ci yoonu keneen néewu ca yàlla su ko sooboon mbindeef yi mu bind yëpp mu may ko kenn bu ko sooboon mu may ko kenn nit ndax mas naa rey li mu bindoon lépp ngir jenn nit muy Noox bi Muusaa di muy dugg Saam ñett téeméeri war yi nekk na fa mu rey leen ikraman di Muusaa ñu ne loolu lépp roox yooyu yëpp day yokk dolli ko ci roox Muusaa gën ko may doole doomu aadama moo ndundat yi xar yi ak bëy yi ñooyam fa yàlla ci nekk bakkan nga am te mi ngi daganal doomu aadama muy rey ndundat di ko lekk te du ci am bàkkaar kon fab na doomu aadama teg ko ci kaw bàyyi mu gën ko wala xad karam naa bani aadama wa fadalnaahum alaa kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilan loolu la fas yi nga di leen war di leen dóor di sëf mbaam yi te doo ci am bàkkaar te yéen a yem loolu bokkul ak loolu mooy xaqiqa mooy sañ-sañ neex bànneexu yàlla la ko neex mu def ko ci jaam bu ne mu jox la lam la yéene kooku mooy xaqiqa bu ko neexee mu ubbil la magasinam yi bu ko neexee mu ubbil la bunti xam-xam yépp bu ko neexee mu jox la kàttan goo xam ne jox ko keneen kooku yoonu sharia nekku ci loolu mooy xaqiqa mooy xam-xam bi nga xam ne ma nga ca lawhul mahfuz te ñëwul ci àdduna xaqiqa mooy jànloog nit ki xam ki aji texe la wala aji texe bi la kooku xaqiqa ko xam ne xaqiqa mooy li tubaab di wax réalité li am sharia mooy àtte bi àtte li ñu àtte ab àtte rek la du jëmm li am nag ci boppam ñu di ko àtte loola mooy xaqiqa li am wala ñu mën koo bañ a àtte buñ la nee nit boole na xaqiqa ak sharia moo di boole na tasawuf ak fiqh tawhid ndax sharia mooy fiqh yoonal gi ñu yoonal ne nii lañu war a jullee nii lañu war a jàppe nii lañu war a woore nii lañu war a sëye nii lañu war a jaayante jëndantee def ci nii araam na nii lañu war a jàppe idda nii lañu war a reye xarum tabaski nii lañu war a def yooyu mooy sharia waaye nit ki def ko am ci benn yool keneen def ko am ci junni yool loola xaqiqa la boo dee julli mën ngaa génn sharia ak xaqiqa ci biir julli gi sharia lu ciy wàllam daf naan la na nga fab ndox mu laab moo xam ne soppikuwul ci mewam soppikuwul ci cafkaam soppikuwul ci xetam nga jàppe ko nga jublu penku li nga sol na laab béréb bi nga nekk na laab nga kabaru armal tarifaate ak saar rukkoo yu mat siggi sujjóot yu mat siggi ba àggal li mu brakaay yi nga sant nga taayee sëlmal loolu la sharia xaqiiqa nag moo naan la bi nga kàbbaree kat contrat nga signé ak yàlla wan nga ne ko léegi diggante bii may kàbbare ba bi may sëlmal yaa moom sa lépp ci yow laa koy def sama xel sax dootuma xalaat mbiri adduna dootuma xalaat samay mbir dootuma xalaat mbiri keneen yow rek laa ko sacré sama xel ak sama xol ak samay cër taxawaay bi nga taxaw mu di la fàttali taxawaay bi ngay taxaw ca kanamu yàlla yowmal xiyaam boo jàppee ci say wóom moon la ne màggu suñu borom gi yaa ngi damm sa cër yi yaa ngi damm sa taxawaay bi ci kanamam nga fas ak toroxlu siggi nga xam ne alxuraan bi nga doon jàng yaa ngi teewlu ne waxi yàlla ci boppam ngay jàng bi nga këppee sa jë nga wan suñu borom ne ko wàcc naa daanu naa toroxal naa sama bopp fi nga gën a fonk ci sa bopp mu di sa kanam nga teg ko ci suuf di xalaat
suuf si nga xam ne ci lañ la bindee woon te ci ngay dellu ci lañ lay suul nga toroxlu bu mat fàttaliku teewlu màggu sa borom ba mu mel ne dañuy bës sa xol bi di ko nag nga tiit yëg màggam googu yëg sañ-sañam bi nga xam ne moom ngay jaamu ragal nam la ko sant nga bañ koo mën loolu xaqiq la sharia moom ba nga defee gis bi rek la ca génnoon bu fekkee ne sharia sàcc nga dem aji sellaloo ko da ngaa bëgg tur wala da nga bëgg ku lay wooye alaaji wala da nga bëgg dem gis màkk sharia du la ne ajaatal sa aji baaxul waaye xaqiqa moo lay xamal ne la sa jëf ji sellul da nga ca waroon a namm jëmmi yàlla rek te li nga yóbbu dafa war a leew nga xam ne lii loo ñaq la mu lew la wala luñ la may mu lew la ki la ko may mu lew ko mu jox la ko ci xol bu tàlli nga jóg ngir jëmmi yàlla ak matal sa faral ji nga def ko ba noppi tiit ndax xamuloo jëf ju toll nii nga def ko te xamuloo daañu ko nangu wala duñ ko nangu ngay ñaan suñu borom yàlla na nangu sama jëf ji fekk la nga mën lépp def nga ko loolu la xaqiqa di sant kon xaqiqa ak sharia dañoo dend mënuñoo teqlikoo nag ndax julli bi nga koy julli lenn ci li la ci sharia sant boo ko ci bàyyee rek julli ga du mooy benn ponk da ngaa ci benn sujjóot wala benn rukoo wala tariwa fatiha du mat waaye itam bu fekkee ne def nga rukoo yeeg sujjóot yi yëpp itam ci sharia mat na kenn du la ne la julli waatal sharia du dal ci sa kaw waaye xaq xay dal ci sa kaw wan la ne la bu keroogee duñ la fay ndax bi nga xabare bi ngay sëlmal yaa ngi xalaat mbiri adduna yaa ngi xalaat leneen kon julli gi ci kaw rek la féete waaye defuloo ko ci biir sa baatin julliwul sa saahir rek mooy julli kooku sharia ak xaqi fan foofu la ñuy dal di teqli ko kon defe naa ne mën na moo asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu